asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalalaat ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 waaw tey moom dañoo amaat kii quoi dañoo invité waat gan waa noonu Mbappé bi lañ invité Rimka waaw mais tey moom du am lu mu wax quoi ndax Mbappé football tey moom amoo ko dal ci kawam defet maanaam match nilu Real bi moom doo ko jiin Mbappé boy non xam nga rek gars yi dynamique biñ nekk baaxul quoi mooy loolu mentalement gars yi kiiwuñu mais xam naa si pour saison bi gënee sori gars yi dinañ kii quoi incha allah. waaw baax na ak Mohamed Sylla 13 lu bees. waaw sama gars yi maa leen di ziar di leen déggee ba yéen a ngi cool rek ba yéen a ngi si jàmm. voilà mi ngoog waaw ñu ñëw daal di commencé ci kii bi rek Liga bi rek comme d'habitude rek ñu koy faral di def waa ñu daal di ñëw fu ñuy njëkkee sax non tey moom du njëkkee Real du njëkkee Barça quoi ndax ñooñu xamuñ dara waa Atlético mooy wax ji Atlético mi ndekete mooy équipe bu mag bi gars yi dañ leen doon sous-estimer mais daa mel ne maak CJ liñ waxoon noonu la fa nar a demee de waaw tey moom CJ nekk fi waaye daa mel ne moo waxoon dëgg yow Rimka lu gis Atlético mi mën naa jël championnat bi wala. non man gisuma ne Atlético mën naa jël championnat parce que Atlético défensivement ba léegi baax na mais offensivement bëri nay lacune donte am na ay temps yu baax donc gëm naa ni bu saison bi gënee sori dinañ am problème contrairement ak Real ak Barça mais Atlético daal gëw ma ni dinañ kii quoi parce que ba amuñu benn profondeur de banc bi il suffit que ñu am tuuti blessure rek nga gis ni seen équipe bi roodewul comme il se doit en fait donc man gisuma ni dinañ. ñoom def nañ 11 victoires consécutives te am na yenn match ñi 5 la ñuy door ñi 6 door nañ fi Ligue des Champions Sparta Prague 6-0 door Real Valladolid 5-0 door Sevilla 4-3 gars yi ngi dugal de monté. gars yi ñi ngi dugal mais Atlético début bi mën na kii mais instant yi ak effectif bi moom gëw ma ni dina jël championnat bi incha allah. waaw baax na pour l'instant de moom ñi ngi gagné moom. waaw ñi ngi non Atlético gars yi commencement bi maa leen doon xas de naan ñi gagne seen style de jeu bi duñ mës a gagné dara de waaye instant moom temps yi moom ñi ngi si moom 11 victoires consécutives waaw ñoo door Getafe 1-0 bii du Sorlos te ñoom seen attaquant yi dañ leen di alterner quoi su tee Sorlos moo si génne gars yi su tee Alvarez su tee Griezmann non mais Griezmann gars yi Griezmann war nañoo wax si moom de Griezmann mi grand joueur la de Griezmann mi moom bokk na si génération bi moom bokk na si attaque waaw daanaka soo tuddee ay Messi ay Ronaldo ay Neymar xam nga ay Salah moom Griezmann nga ci tega leer laa lay wax gars yi joxuñu ko gëddëm quoi. Griezmann damay tudd Sadio Mané avant Griezmann. Sadio Mané prime. Griezmann ko xool. mais Sadio Mané moom du créateur de jeu te Griezmann day dugal ba noppi day créer yaa ngi dégg Sadio Mané moo ko gën a ay défensivement Sadio Mané moom day pressé day marqué day yéeg di wàcc lépp lay def mais su dee créer Sadio Mané amul dernière passe bi quoi te Griezmann am na ko xam nga. nañ bañ a attardé ci Sadio Mané Griezmann. non mais Griezmann moom franchement gars yi war nañoo wax si moom quoi yow 13 yow Griezmann yow. noo koy rate ci gars ci génération bi dernière 10 ans. non Griezmann moom saa yi boo bëggee dégg-dégg bokk na si fédération mu tombé la quoi loolu la ñu war a bàyyi xel maanaam ay jeunes yi moom ci prime am daanaka mooy loolu prime am du am yenn ampleur yi parce que ay Neymar ñoo fi newoon ay Messi ay Ronaldo xam nga ay Iniesta ay Xavi donc dafay métti quoi pour mu xaw am yenn buzz yi. da lay leer bu fekkoon jamono yi la tombeel ay jamono Vinicius Mbappé ay xaw ma genre joueurs yi mooy loolu boobaa la ñu la ñuy wax. déggal xool naa non sama gis-gis la parce que tey jii nii bu ñëwee di teg ay Bellingham ay Vini ay Mbappé ay xaw ma ñan sax ñooy star yi mais voilà benn Griezmann bu tombé woon ci génération bi moom gëm naa ni coom dina xaw a bari quoi mais comme yeneen joueurs rek. bari na ay joueurs yu mel ni Griezmann ay Di Maria mais voilà man sama gis moom Di Maria yàgg nañoo gis façon joueurs yi quoi ci jamonoy Messi ak Ronaldo ñoom moom duñ mën a bari coow quoi génération bu tombel la. waaw mais en tout cas
man moom maa ngi si Atlético ba léegi quoi maa ne woon dañuy gagné championnat après ma génnaat si ndànk waaye dugaat naa maa ngi si de ndax Real ak Barça moom dañuy ñoom ñooy yàqal seen bopp mooy loolu dañ ñëw si Barça kon mais saa yi Rimka Barça lu leen dal wala yaa leen liggéey Barça mi gagné fii gars yi indi ay flick ball waa Barça gagné championnat ba pare fii dañ doon dóor équipe yi 5-6 léegi ay Leganés sa leen di dóor Barça mi lu dal gagné. Barça leen mooy seen problème genre attaque bi baax na trop seen jeu bi baax na trop mais seen piège hors-jeu lañ war a bàyyi maanaam bloc haut bi buñ ko bàyyiwul dinañ yàgg di jël ay but te boo xoolee dernièrement but ñu jël yëpp gars yi dañuy profondeur attaquant bi dem jàkkaarloo gardien bi dugal yu si bëri noonu lay demee parce que seen bloc haut bi si boppam lañ war a bàyyi buñ ko bàyyiwul dinañ yàgg di jël but dinañ yàgg am leen metti en fait bloc haut bi nañ ko bàyyi quand même mais sinon à part ça équipe bu plaisant à voir jouer la donc ñoom boo leen di seetaan da ngay kontaan comme d'habitude quoi c'est le Barça mais daal bloc haut bi mooy seen problème quoi. mais gëmoo ne bloc haut bi ngeen su Araujo ñëwaatee dinañ ko changer wala bokk dina gën a efficace ndax joueur bu toll Araujo su nekkee en forme daanaka bokk ci meilleur défenseur au monde donc loolu day def différence de. bloc haut il faut nga am ay défenseurs yi gaaw Araujo gaawul. Araujo gaaw na de Araujo gaaw na de. Araujo il est puissant mais gaawul. Araujo xanaa accélération mais Araujo su comme genre Van Dijk la rek nga xam ne ci espace court yi xëy na mën na su taseeg joueur bu gaaw mën nañ leen a sonal mais ini Araujo gain su départ gain xëy na accélération ko manqué rek mais dalay jëli de leer laa wax. Fini fii la ko tee di ko accélérer rek saa waay di kii. loolu kañ la. gaaw yow xoolal Vini yow daaw Xavi xam nga la doon def suy seeg Real nga xam ne Vinicius mooy kii day jindi Koundé si digg bi yóbbu Araujo si aile droite bi ndax xam ne Araujo moo baax si Vinicius ay fàtte. parce que Araujo dafa mbaame rek agressivité lay jouer ak Vinicius mujj gi da koy jàpp ay yooyu noonu di ko xëcceeg yooyu noonu wala mu koy padd mais sinon ci accélération Araujo gaawul Araujo il est pas rapide. te bloc haut il faut nga am ay défenseurs yu gaaw yoo xam ne buñ defee profondeur dans le dos de la défense dinañ mën a daw récupérer bal beeg wala yàqal attaquant bi kii noonu et tout mais bu fekkee ay genre ay kii nga yor ay camion remorque mais frère gars yi mënuñ tee attaquant yu gaaw yi donc forcément buñ defee profondeur gars yi ñu jàkkaarloo gardien te dañuy dugal. En tout cas Barça moom dernier 6 matchs Liga ay benn victoire la ci am te match yëpp daa encaissé bi waaw match yëpp daa encaissé bi mooy loolu quoi yow 13 noo gisee Barça bi. Barça de comme ni ma koy waxee rek équipe bu mag la mais amul caractère quoi Barça moom mooy équipe boo xam ne moom saa bu bàyyeekoo rek nga xam ne bàyyeekoo na bu si nekkee nag nga xam ne nekk na ci surtout dernière année yi mais bloc haut bi ngeen doon wax sànq mën naa leen limal yeneen ñaari équipe yoo xam ni moom la ñuy joué te su ma leen di seetaan seetlu naa ni dañuy encaissé ay buts yu bari ku ci mel ni Spurs wala Bayern Munich bloc haut moom gis naa ne moom voilà boo si nekkee nekk na ci mais boo si nekkul tamit gars yi mën nañ la dugal buts yu bari Bayern saa ma leen di suivre seen buts yu bari presque na lañ koy encaissé après dinañ ñëw ci Bayern sax Spurs moom bii pas gagné na mais voilà da ngay soxla ay défenseurs yu gaaw mais mi ngi noonu quoi comme ni ko Rimka waxee rek des fois moom boo amee benn Vinicius wala Mbappé joueurs yi léegi ñëpp ay athlète lañ donc nga ree ba tas mais Barça moom saa yi kenn mënu laa xalaat la quoi mais seen match bi yow boo bëggee dégg-dégg daanaka 4e minute bi la jeex Leganés dafa dugal génn match bi ñëw défendre match bi yëpp. Barça kay moo fa nekk di raté rek dañoo raté Lewandowski am na benn boo xam ne moo créé camp yi mu doon si kaw gardien bi non dañoo raté ba sonn. bi moom neexut analyse quoi match bi neexut analyse Barça daa perte na daal te benn victoire 6 match moom mooy loolu quoi boo bëggee gagner championnat yi moom waroo toog xam nga lii dina dal quoi benn instant mais man moom comme ni ma ko waxee woon rek Madrid laa gën a gis quoi voilà parce que booy bi ba tey yeewoo ko gis naa ni bu ñu yeewoo dina tar quoi Atlético mi ngi ci non man Barça problème bi xam mooy lan Barça problème xam mooy lan Barça déjà Lamine Yamal blessé waat na donc ñoom sa Lamine Yamal déjà dañuy occasion donc attaque bi dina si kii dina wàññeeku mais Barça
soo bëggee dégg-dégg fan yii yëpp match yëpp yu ñu perte yëpp problème bi Kubarsi la dañ ko wax Kubarsi yooyu ñu waxoon ne non jeune prodige xaw ma naan Kubarsi gain manque d'expérience mi ngi feeñ ci moom dëggantaan parce que xam nga soo nekkee attaquant nekk benn Lamine Yamal 17 ans mën naa bañ a feeñ parce que attaquant nga mais défenseur da ngay soxla expérience yaa ngi dégg te moom affaire bi daa commencé feeñ ci moom dëgg mooy loolu de waaw donc moo tax ma naan Araujo su ñëwee moom day jëlaat place am Kubarsi temps yii erreur rek lay def. entre Kubarsi Balde Koundé ñoom dañuy may rek ku ñëw dugal non mooy loolu quoi on verra ba xam nu mu fa demee Barça de saa yi moom gars yi newoon nañ gagné na ba pare mais saa yi moom mooy loolu dañ ñëw si Real gayen Real yi nga xas défense su Barça mais défense Real bi tamit gayen nu mu fa demee noonu Rimka. Real bu tanewoo Barça si défense. Real ay défense défenseur central yëpp ma gaañu. instant yi kii mooy jouer défenseur central Tchouaméni ñun loolu mooy suñu problème ñun suñu problème saison bi xam nga problème yi lu ci ëpp majeure partie ay blessure tey bu Vinicius demee blessure suba Rodrigo ginnaaw suba Mbappé ginnaaw suba Alaba Militao Tchouaméni Camavinga ku nekk Mendy Carvajal en fait blessure yi ñoo ñu sonal en fait bu fekkee ci défense bi la équipe bi yëpp mais surtout défense bi défenseurs yi benn défenseur central lañ am instant bi muy Rudiger Asensio bi doon football temps yële ci réserve bi la jógee ci Fabregas bi donc mooy loolu quoi ñun bu fekkee défensivement moom loolu mooy suñu problème quoi. mais ana Alaba gayen xanaa du ñëwaat. Alaba waroon nañ ñëwaat mais instant est-ce que amatul rechute xaw ma wala récupération mooy yeex ba kii parce que Alaba 1 an yi nii xaw ma football donc. Alaba moom day nax waa Real gayen moom nekk xaw ma 3e heure bi yëpp salaire Real toog 1 an football woo loolu moom yoon. day nax gaay moo ko tey. Alaba de kenn mooy loolu yàgg la nekk. mais gayen Militao ak Mendy moom suñ football ñoom xamuñ dara anyways donc mooy loolu xanaa Carvajal moom absence Carvajal moom manqué top daal instant Vasquez rek moo mën a football bi Vasquez nekkoon rek mooy loolu ay obligé teg ay Valverde. défensivement Mendy mën na la jariñ dara parce que Mendy offensivement jariñul dara non maanaam Mendy mën na marqué mais xam non Mendy mën na marqué moom man Mendy maa gën a jéppi mais mën na marqué mais xamul dara maanaam boo ko joxee bal ci tànk yi doo xam lu mu ciy def day jaar na xëy quoi doo xam fu muy taxaw mais niveau marqué non bilaay défensivement baax na nag mooy loolu looloo gënoon tax tax gis nga mu ngi wax ni moom laa doon wax keroog genre Real Madrid dafa toog ay 10 ans yoo xam ni latéral offensif la yoroon mi Marcelo xam nga tey jii nii lu arrangé Real moo ñu indiwaat profil bu mel ni Marcelo mais ñoom dina indi Mendy gagné fi Champions League et tout te Mendy ak Marcelo mënoon nañ comparer parce que loolu dafay métti mi ngi mel ni nga jël Marcelo ni ko da ngay défendre di xaar mu défendre alors que loolu du métier maanaam du mën a quoi. c'est ça chose la boo ñëwee di xaar muy jouer avec le ballon moom ko man parce que mënu ko voilà moom défensivement la mane foofu la yàgg mane noonu la yàgg mel waaw moom bu taxawee doo ko jaar mais voilà saison bi moom pour l'instant performé gul mais gars acharnement moom dafa manqué wax ànd mu ci quoi parce que genre joueur bu nekk ak profil ci yoon koy juger quoi boo bëggee ñëw juger benn Mendy offensivement day xaw a metti parce que nii la mos a mel du man mooy on progresse mais dina difficile ak moom. loolu laa gis quoi mais saison bi moom performé gul mais voilà défensivement moom gisuma latéral dafa daa ko défendre de. xamul dara baax na xamul dara. dara xamu ko Mendy. mais CJ keroog naan techniquement naan ay Sénégal bon nu ñuy doyee Mendy. techniquement mën nga ne xamul dara mais défensivement day il fait le job. non Mendy moom temps yi année 2022 mooy année bi ngeen gagné Ligue champion bi final ak Liverpool année boobu kese laa mës a gis Mendy performer saison bi yëpp di défendre nice mais Mendy daaw ak ren laisse tomber. ouais c'est un Real de. man samay seetaan Real de man moom hater Real la moo tax dama leen di seetaan bëgg ñu perte Real moom suñ perte rek ma xappi
mais Bellingham taay gain mi ngi si de fa demee noonu Bellingham yeew na de. mais si que ça mooy loolu peut-être je pense que nag dafay Ancelotti da ko bàyyi mu gën a yéeg quoi mu gën a offensif parce que bii nii kii la doon football nu mu tuddati dafa gënoon wàcc quoi non football woon 10 de instant yi je pense que 10 lay football parce que instant yi dafa gën a offensif quoi instant yi dafa gën a offensif donc day gën a dugal moom bu gënee bu offensif moom day dugal quoi buñ ko tegee plus haut day dugal mais buñ ko tegee plus bas nag du dugal et loolu tamit c'est tout à fait normal. mais est-ce que su Vinicius ak Mbappé ñëwee est-ce que du delluwaat di football kii. mën naa Vinicius ak Mbappé buñ dellusiwaatee mën naa mu delluwaat football comme fi mu doon football. moom fu footballee du gis mooy loolu. mais quand même moom milieu de terrain la foofu la yàgg di football. Bellingham mosul nekk 10. non mais Bellingham sooy xool AS bi li tax muy dox mooy day yéeg si kaw attaque bi daaw tamit premier 4 mois 5 mois yi loolu taxaw na da doon football presque mais Bellingham Dortmund xool ko Dortmund Bellingham musul football genre daawul football 10 postam nekkuloon 10 en fait. waaw xam naa ko mais bi mu ñëwee Ancelotti moo ko def loolu te daa dox. moom mezzala la du 10 donc boo ko tegee 10 donte boo ko tegee 10 dina dox mais moom mezzala la. waaw mais yow su fekkee yow bi mu ñëwee Real ba léegi saa yoo ko tegee 10 mu dox di dugal xam nga di def performance yu grave soo ko tegee 8 du gis léegi doo ko teg 10. pour lan nga bëgg koo forcer 8 boo ko tegee 8 da nga naan du dugal mën na gis mais du dugal. yow ça dépend ci looy tuddee gis pour dugal. mais ren Bellingham premier 2 mois yi disons septembre octobre Bellingham gisul nañu waxante dëgg gisul dugalul non liñ ko doon doyee mooy mu participer au jeu parce que mezzala quand même loolu nga koy doyee mu participer au jeu défensivement mu baax offensivement mu accompagner jeu bi mu dugal ak mu ñàkk a dugal loolu beneen affaire la parce que c'est pas son rôle de dem dugal mais na participer au jeu offensivement mu participer défensivement mu participer et man gis naa ni match yëpp def genre il a fait le job quoi. man de moom su ma nekkoon Ancelotti moom fa laa koy bàyyi génne kenn si attaquant yi. non c'est xam équilibre du am parce que Mbappé du wàcc défendre Mbappé dafa yaakaar ni Paris Saint-Germain la nekkul Paris de Paris équipe bu quartier la lii Real équipe bu mag la Paris équipe bu ndaw la nañ wàcc défendre moom moo indi déséquilibre bi am ci équipe bi yëpp. même Vinicius loolu lay def de. Vinicius du marqué di yow lu sax doo wax ci Vinicius. non Vinicius day marqué. moo Vinicius day wàcc de Rodrigo mooy marqué. Vinicius day marqué. yéen seetaan leen match yi sérieux Vinicius day wàcc. moo yow bàyyi ma. Vinicius match contre Lille bi Bellingham da koo jékki woon ak Mbappé ndax ñoo noon el gauche bi taxaw gaañ te seen di taxaw di xaar di seetaan match xuma doon seetaan match xuma doon xaar bal bi yegg xam nga ni yooyu tamit boo maanaam équipe Real Madrid comme ni ma koy waxee à chaque fois Real Madrid dafa doon équipe boo xam ni ak nu manti xaw da lay dóor di ñëw fii di jéem a créer ay jeux yu rafet ak yooyu non mais boo amee ñaari joueurs yoo xam ne dañ marqué Mbappé moom moo gën a critique mais Vinicius aussi moom taay loolu yële Rodrigo moo ci marqué ñoom trop. Mbappé lañ war a benn joueur bu dul marqué mais ñaar moom mënul nekk. Mbappé lañ affecté équipe bi. di ko wàcciloo di ko dawloo terrain bi bàyyi Vinicius ci kaw. mooy loolu amul sens di Mbappé yow xam nga ne Mbappé du marqué yow loolu. mooy soog a ñëw moo war a forcer. man de damaa contre loolu ñun ñaar ñëpp a yebaate ñun ñaar ñëpp a war a jouer ci marqué man loolu kii rek laa ko nangul Messi ak Ronaldo ak Neymar genre joueurs yooyu nga xam ni voilà buñ teewal bal moom nan nga def différence mais booy dina yëpp quoi li Messi rek moo ko mën a def ñu nag quoi parce que joueurs yi pare nañu pour jël. Messi Messi bi mu am 20 ans sax daawuloon marqué. Messi bi mu am 20 ans sax daawuloon marqué. maanaam booy dañoo gis Messi def ko ñu bëgg koo rey te li dig Messi jigu leen loolu lañu war a xam yow mënoo nekk benn meneur de jeu mënoo nekk ci créer action nga ne doo def effort défensif quoi club loolu la waxoon waa Liverpool au moins que néew Messi da nga war a marqué moo tax Liverpool doon équipe bu mu doonoon Real Madrid ndiroon na Liverpool pourquoi booy di def seen affaire seen effort côté défensivement. comme non loolu moom dëgg la
waaw loolu loolu ko def moo tax ñu gagné liñ fi gagné mais imagine toi Vini ak Mbappé di def effort défensif mais Real Madrid kenn du ko téye Vinicius moo tane Mbappé. Ça dépend rek Vinicius sax parfois rek soo amee envie défendre moom day mën na défendre moom mais parfois day ñëw moom aju moom pas commencé xuloo ak arbitre bi xuloo ak supporter bi saaga fii du marqué du daw moom kay su amee envie rek soo amul envie moom mënoo wax ba marqué la dangay wax ba sonn rek mais Mbappé moom du marqué moom loolu moom xam nañ ko moom Mbappé moom su perte bal bi moom taxaw na. waaw loolu du yoon. mais loolu dañ ko tàmmal parce que France loolu la Champs ko doon naan taxawal ci kaw pour contrer su demee Paris ñu koy naan taxawal ci kaw pour contrer daa dem ba tàmm ko ba mënatu koo bàyyi moom su marqué sax day yéegaat parce que moom dafa tàmm ay contre-attaque comprendre looloo tax. xamul dara. waaw dégg nga yow da ngaa bañ Mbappé waaye garaaw dañ jàll. barki yàlla xamul dara waaw naa bañ a Mbappé. mais keroog bii bu mu dugal contre Atalanta bii bu garaaw la de. waaw dégguma la nga tagg ko foofu de mu ko demee noonu. bii bu garaaw. kërën dalte rek. non boy bañ nga Mbappé nag. yàlla non kii. yëpp Mbappé Liga boo ko arrangé wu daa waroon dem Premier League bi Haaland waaye dina Liga ligue boo xam ne gars yi da ngaa soxla technique moo tax gars yi di ko exposé quoi. Premier League bi lépp du ko dal quoi. barki yàlla. amul technique bàyyi leen waxu Mbappé yéen ñaar moom ay noonu Mbappé bàyyi leen waxu Mbappé Mbappé gaañ garaaw léegi mu gaañee Ballon d'Or ngeen noppi am problème. waaw. mais yeneen résultat Liga yi Villarreal moo perte 2-1 contre Real Betis Vitor Roque moo dugal ak Lo Celso su dee bii Villarreal Baena moo dugal Real Sociedad dafa match nul 0-0 Las Palmas Sevilla moo door Celta 1-0 Girona moom dañ ko dooraat Mallorca moo ko door 2-1 ak kan ñun waxuñu sax si kii match Real bi gagné Rayo Vallecano kii moo doon football kii partie 6 mais après dafa génn quoi parce que bon premier mi-temps moom xaw naa sonn quoi gars yi milieu Valverde ak Bellingham mooy loolu xaw dañ ko sonal gars yi génne ko deuxième mi-temps mais bon moom guerrier la quoi dina ñëwaat inshallah. Angleterre kon Angleterre derby bi mais City mi gagné yambar nañ de City une minute ñu dugal leen 2 bi niñ defoon Ligue des Champions ñoom ak Feyenoord lañ defaat bi wax dugal gain dominer match bi bañ foog ne match bi jeex na ñu dugal leen 2 bi yu gaaw gaay yoole match bi non mais Guardiola mi est-ce que duñ ko dàq boy Rimka Guardiola mi nga foog duñ ko dàq. Guardiola man pro Mourinho la mais Guardiola du ko ñi dàq boy. benn victoire ci 11 match. loolu benn entraîneur bu ko defoon dàq nañ ko bu yàgg. waaw beneen mais xam nga Guardiola la mën nga ni en fait mën nga ko jox ba fin de saison mu defaraat équipe am parce que pour man joueur mi moom dafa waroon def comme Real ni muy def moom joueur bu màggetee nga commencé jënd ay jeunes di ko changer mais moom équipe am bëri na ay màgget de bëri na ñoo xam ne passé nañ 30 ans di dem donc yooyu noonu tamit il faut mu prendre ko en compte donc mentalement dañuy usé wu mentalement dañuy sonn physiquement dañuy sonn te loolu noonu dafa am solo en fait beneen bi mooy City gars yi dañ leen a nand City bu njëkk équipe bu muy taseel équipe bi day ñëw rek taxaw ci camp di défendre di jouer contre attaque léegi équipe bi dañuy génn football te City boo génnee football day am problème parce que tàmmul défendre City li mu tàmmu mooy téye bal wi sëpp la di la ko jox di teg ay schéma mais boo génnee maanaam génnee say arme ñëw taxaw football ak moom day am problème équipe bi nag loolu lañ comprendre moo tax léegi équipe bu ñëw doo fa nekk naan sax da ngay défendre da ngay ñëw def ce jeu normal nice mooy loolu donc loolu la gars yi comprendre te ba gars yi comprendre ba léegi City daa am problème. mais City monté performance bi pas même contre match United bi daanaka moo dominé moo dominé première mi-temps bi après deuxième mi-temps mais première mi-temps bi yëpp City mënoon na dugal 2 bi 3 bi contre Juventus la même chose yeneen match yi contre Feyenoord la même chose. non day City daanaka mooy football mooy football mais dañ koy dóor. possession moom foo jaar da koy yor
non day am ay occasion sax mais dañuy raté. loolu lay wax ci. xam nga lan la comme li ma la expliqué sànq mentalement nekkuñu si physiquement aussi tamit gars yi mën nañ gën a baax quoi donc te jeu Guardiola bi dafay laaj physique parce que da ngay passe déplacé wu bu keneen yoree bal tamit nga déplacé wu maanaam Guardiola dalay laaj benn joueur bu yor bal Guardiola dalay laaj 2 à 3 solutions genre joueur yi jox ko 2 à 3 solutions donc loolu noonu yëpp mais dafay physiquement mais bu yàggee da ngay waaye di donc jeu am dafa physique si boppam ñu ngi naan jeu club dafa physique mais jeu Guardiola tamit dafa physique parce que da ngay déplacé wu laaj bal déplacé wu joxe bal déplacement dans le vide pour def espace ak yooyu noonu yëpp mais yooyu noonu yëpp physiquement daf lay épuiser mentalement aussi tamit daf lay épuiser. man de City lu ma gis mooy joueurs yi ñooy erreur individuelle chaque jour moo leen di yàqal maanaam défenseurs yi si boppam dañuy maye attaquants yi dañoo mën a raté Haaland day raté rek yaa ngi dégg Foden amagul bii Bernardo Silva benn bii la am Grealish amagul bii xam nga De Bruyne day fubal tey blessé suba Gundogan kenn xàmmeetu ko maanaam joueurs yi individuellement comme ni ma doon wax keroog rek Walker moom ku ñëw jàll léegi. Walker ku ñëw jàll. ñi nga lim ñëpp. Foden kese moo si amagul 30 ans. waaw mais. De Bruyne loolu moo tax ma Silva muy Walker muy waa ak Grealish xanaa ak Grealish mais si bëri na ñoo xam ni passé nañ 30 ans yi di dem donc moom effectif am moom war na koo xoolaat. en tout cas si été bi moom su fekkee daaxuñu ko fii ak été bi moom war naa sànni ñi ñëpp indiwaat ñi joueur yu bees ndax war yoon moom entraîneur la moom da nga koy may temps rek mais mooy loolu erreur individuelle xoola ñaari bi Amad Diallo ma première bi kii penalty bi Nunez mi ngi may bal bi déjà moom xaw ma comprendre ma lu tax Nunez mu koy teg si aile bi parfois mu teg ko latéral parfois mu teg ko te Nunez gis la moom fu ko neex la koy teg moo tax Nunez daa ñëw mais bal ba noppi dem gaañi penalty bi non yow nan ngay defee erreur mais bal bi nga pare waa même pas 10 secondes nga defaat beneen erreur mais penalty deuxième bi moom Gvardiol kenn xamul fu muy dem gis nga Gvardiol gars yi ñu ngi naan xaw ma grand jeu la Gvardiol mënul défendre mënu si dara attaqué mën na dugal waa droite gauche tànk yëpp dem mais défendre day maye chaque match mu maye benn. Gvardiol mënul défendre de. mais Amad Diallo nag da leen nax dafa dagg dugg si biir donc loolu noonu ba pare ñoom tamit bloc haut lañ defoon quand même bloc haut lañ defoon ñu tëmbal bal bi. donc bloc haut City moom chaque jour bloc haut lay def. waaw mais genre yooyu noonu boo tasanteeg attaquant bu gaaw mën nañ laa indil problème quoi. bi Amad Diallo bi noonu la fa demee. mais saa yow Amad Diallo yaa ne moom man Garnacho kenn woowu ko de may ku loon si wax baax bi ba léegi Garnacho pour man moo mën Amad Diallo. waxal ak kii waaye Garnacho mu bëgg Ronaldo moo tax bëgg Ronaldo moo tax bëgg Garnacho moom saa Garnacho woowu ñu ko sax nekkuloon sax si baa bi. ñu ko. est-ce que feebarul woon wala mu kii. moo ban feebar moo Rashford dañoo entraîneur mi nee na performé nañu si entraînement yi moo tax woowu leen moo ko. est-ce que loolu la wax. loolu la wax de laaj nañ ko. laaj nañ waaw. nga booy maanaam booy léegi mooy loolu booy maanaam ñuy def benn match ñaar ñett ñu commencé wax ci ñoom rek gars yi ñu yëg seen bopp quoi benn instant ay ñu si bëri si ñoom loolu mooy problème bi. loolu Gvardiol bi big doon wax sànq média ñoo ñëw pompé ko avant coupe du monde 2000 bi 24 ba mujj bi Messi da koo tee gaan koo xam ne gaan presque jeexal na teel a di fa woon toog yow man ba mu gisee foofu laa ne kii est-ce que ay mu ñëw si di gis nga si ñoo bari erreur individuelle su ma ñëwee côté United moom saa yi dégg moom ay man daal kii di Amad Diallo moom waaw baax na moom gis naa ne moom du niveau kaay te aussi dafa sawar quoi maanaam coach bi mënti am Amad Diallo day sawar ci moom. waaw Amad Diallo moom day marqué moom day daw day topp moom day muyee le maillot quoi bokkul ak
ay genre joueurs yu bees yi génération yu bees yi nga xam ne ñoom attaqué rek moom booy bi daa am jom de waaw. ba ngeen OG la quoi. non man moom bu fekkoon kii wutal moom man la booy bi des na mais franchement booy bi gis naa ni sawar na te dañuy yàggee damay fàttali quoi ñoo xam ne gars yi ñaari côté yëpp la ñuy def seen devoir quoi duñ teg seen bopp te aussi mooy loolu quoi ça am na xam-xamu football tamit voilà. United daal na defar équipe bi ci amaat waaw Bruno Fernandes gis naa leen kay ñàkk ma à chaque fois day def différence xaw ma fan si United di xaw ma lu ko dencal man laa xam mais loolu moom franchement. Bruno gisoo bii bi mu raté xanaa. waaw bii bi mu raté. kii football rek mooy raté quand même mënul ñàkk. joueur boo mënte gis nga non Bruno moom boo bëggee da nga koy teg 10 quoi moom da koy teg ci kii da koy gën a wàcce. day suufee quoi. day suuf. non parce que moom 3-4-3 lay football donc il faut mu teg foofu sinon fan la koy teg su ko tegul foofu. il faut mu teg placement rek mën na koo def placement parce que gis naa ne Mount day joué loo keneen ki fàtte naa kan la. non Mount non foofu kay. waaw amaat la sax donc teg ko placement xaw ma na kan lay teg mu joué ci suuf quoi peut-être mooy loolu quoi li muy soxla. teg sama jeu profil. Casemiro. aussi day néew. Casemiro jeexal na boy Casemiro jeexal na. Casemiro lay bañ a dégg. màggat na CJ kay mooy bañ Casemiro CJ Casemiro rek lay bañ a gis. nee na Casemiro daa ñëw United pour noppalu. xanaa fan ci United la. non moom kay fan ci United sax mais nee na Casemiro gars dañoo yab ñëw United. salaire bi jeexal. Real kay daan ndax United. non mooy loolu de. mais tamit dañ leen a ndax Jalen Ramos. non Real yooyu lay def Real joueur suy waaj a jeexal la lu koy jaay nag nga foog ne yaa fi nekk ndekete yoo. Florentino daa mën business nag. Ronaldo daal la fi jaay mu continuer di dugal mu continuer di dox mais ñeneen ñi fi jaay ñëpp daanax jaay. waa ji daa mën quoi Florentino bu la waree jaay da lay jaay. mooy loolu. mais United mi ngi ñëw de te kii affaire yaa ngi ñëw ndànk-ndànk daa amagul joueur yi rek xanaa daanaka. Mazraoui moo fi nekk niveau fii ak kan ñeneen ñi aayuñu ay Mount ay Dalot yi tànguñu de Ugarte moo Mazraoui daal laa fi gis ku nekk niveau ak Amad Diallo ñeneen ñi mooy loolu xam naa moom été bi moom dina jënd joueurs yu bari teg. waaye loolu indi système waaw baax na City mii de moom su moytul top 4 sax du ko jël. très City mii xanaa léegi xaaral championnat nangu nga wala nangu woo. léegi kan mooy jël top 4 bi léegi defal ma ko ci non essay moom top 4 bi xam nañ ko moom non man moom ba tey gëm naa ne City moom dina jël top 4 moom. mais day risqué de. non góob ma dina risqué de góob ma ko de. mais championnat moom pare na si bon. championnat moom championnat bi moom dina bizarre de loolu dinaay wax man championnat bi dina xaw a yéeme de baax dina bari surprise de. non championnat bi Liverpool moo ko moom. man de pare moo ko wax loolu. non Liverpool si. pour man Liverpool moo ko moom Liverpool contre Fulham rouge bee leen yàqal mais sinon dañuy gagné nga ma xala Robertson xamul dara Robertson yàgg naa wax ne temps yi mooy loolu Robertson bi Klopp demee ba léegi day maye rek. Robertson baaxoon na de léegi la. baaxoon na mais ren moom baaxul moom ren de Robertson day maye rek day maye. mais chaque match mu maye. ay penalty yooyu yële laay gis muy de. waaw moo ngi nii moom bii bi moom la moom moo perte bal bi ñu dugal may wax même pas 10 minutes mu dem gaañi mu pertaat bal gaañi dernier homme ñu rouge ko moom saa kay moom day ruube ren contre Arsenal tamit Saka fii la ko jàpp gars yi di ko yaali rek. non Robertson moom jeexal na moom Robertson moom. boo Liverpool commencé waat xool beneen latéral. moom du xale normalement am na 30 ans. Robertson si 30 ans lay am waaw. waaw du xale. non du xale de te moom daa yàgg Liverpool. mais Liverpool soo moytuwul dina perte Robertson 30 mi ma gis Real la ci. waaw. war naa ñëw de. Robertson mi pare na. nekk suñu cross. soxla ngeen Trent. soxla nañ ko. Trent xanaa da ngeen bëgg a retraité loo Carvajal nii Carvajal baax na de. ngeen bëgg ko bu remplacé nii. bàyyi leen yooyu waaye. parfois mën nañu dépanner ci milieu terrain yi. gérer ñu. organiser ñu jeu bi. yooyu dañ koy soxla. Trent Angleterre loolu la doon jéem a def si Europe bi di teg ko milieu Trent def fa tous ñu génneewaat.
ba dee Madrid du bokk de Madrid am na ay défenseur quoi Angleterre amul défenseur looloo tax mais Trent boo ko tegoon nga teg Bailey Tchouaméni Trent Camavinga wala Valverde wala Bellingham saa bi dee bu dëgër nga yor. bul teg Tchouaméni de Tchouaméni nañ ko jaay. Tchouaméni kay bul ko teg Tchouaméni. nañ ko Tchouaméni kay défenseur la gën a mën tax koy xool. mais récupérateur la mën na récupérer bal non. mën na Tchouaméni kay Tchouaméni nëb na bilaay Tchouaméni nëb na. Tchouaméni kay défenseur la gën a mën sax sooy xool. Tchouaméni booy mën naa ko dañuy nax gaay rek ay Disasi ay Tchouaméni. ay Badia kii la ay Pap Bakayoko ay Bakayoko. non moom la ñu nax gaay de wax nga dëgg de. wala ko ñu nax gaay. ay Benjamin Mendy non Benjamin Mendy sax City première année bi doxoon na mais après la commencé dugg. ay loolu. moo ban Mbappé moo yéen yow toogal foofu Mbappé ñaata trophée la gagné Paris Saint-Germain yow bul ma sonal de moo ma naan Mbappé waaw booy bañ na Mbappé quoi. yow lay provoqué rek. naan fii waa mais 13 yow loo wax si Arsenal gagne Arsenal Arsenal am na championnat bi sànni na ko de. ñoom pare nañ ci ñi moom ñëw gën a yambal fii yambal yi rek laa bañ équipe boo xam ne amul benn ambition man nga xamoon naa ne ñu ngi demee de équipe boo xam ne yow maanaam nga man yàgg naa kaa wax gars yi naa man non c'est à dire dugg na fii génn fii man xaw ma yi de man dama bëgg équipe bi ñëw gañe man mentalité Mourinho laa bëgg. Arsenal moom moo dominé match bi yëpp pour cadrer maal ko. Everton équipe bi màggee dañ ko jël di ko caxatee United mi nga xam ne ci ay tolo nekk kan la ko dugal Spurs waxi nopp keneen ak keneen waxi nopp yow Arsenal ngay jouer contre Everton mënuloo dara Everton imagine toi avec ça nga ne da ngay gagné championnat quoi. Arsenal xam nga lan Havertz fa nekk di raté. non du Havertz du problème bi nag Arsenal dañuy ñëw paasantoo ñoo ngi tànte ñëwul nañ ko bal bi saako luñ am jël ñun noonu la ñuy jouer avec ça nga ne da ngay jël championnat saaka rek daa mën a dee équipe loolu daa mën nekk. waaw loolu la ani Martinelli ani Havertz ani Martinelli moom ani Odegaard. Martinelli daa xam daal non yow bàyyi ma. ñoom ñëpp kenn du si dugal mais day métti moo tax ñii daal franchement parler seen mercato yi moom moo gënoon a ñàkk a baax Sterling bi nga jël te joué wul pourquoi ñu jël ko yow ay Neto ñoo fi wax ñaata jël ñoo fi newoon kii bi mercato bi jëluñu leen ñoom daal di xulle ba waaye di ñu ni yoo Sterling la ñuy jël man ni su ma wax ci ñoom sama xol bi day tàng quoi damaa xam ne am nañ potentiel mais amuñu ambition loolay mbir mi amuñu benn ambition seen bopp te seen fan si gaañ luñ gis réalité ñoom maanaam waaw Arteta joli football bla bla 5 ans Arteta deful la dara nga toog na am ay joli football dangaa war a ñëw gagné comme ñëpp et ça imagine toi Chelsea opposé ñaari point te si ay tolof la jóge daaw Chelsea Champions League sa problème la pour mu qualifié wu ci yu xulle ba Chelsea ñëw coach bu bees ak Chelsea problème yi mu amoon ci été bi mi ngi nii romb na la xam nga loolu jaaduwul ci yoon Arsenal moo waroon nekk place Liverpool wante dëgg parce que Liverpool tamit coach bu bees lañ indi jënduñu benn joueur équipe bi dara changé wul coach bi ñoo def différence déjà ñu gis équipe boo xam ne dafa pour nga gagné problème yaa ngi nekk 10 équipe bi di attaque pour gagner ñoo ngay jouer contre ay Everton ay Bournemouth ñaata équipe yoo xam ne noonu ñàkk xorom ñi da tey gaan ngay nii la ko perte avec ça nga ngay gagné ñii duñ gagné dara seen toile seen àdduna duñ ci gagné dara ñëwoon nakare rek mooy ay Saliba ay Gabriel ay Saka ñeneen la ñàkkal quoi parce que nar nañ faa yàgg pour dara j'espère que Saliba dina dem Real Madrid sax parce que ñii moom mérité wuñ dara. waaye yow xanaa da ngaa mere woon waa Arsenal gain yaa ngi waxee xol de. yow est-ce que doo fan sa Arsenal sax duñu ko nëbbu. foog moo waxee xol ba amul ambition rek la am quoi. Arsenal dañoo waroon am na dem match boo xam ne soo amoon benn joker rek dala koy gisanti benn centre mbëkk rek lay dugal. loolu la yàgg wax en fait Arteta erreur bi mu def mooy mercato bi dafa waroon jënd 9 bu ay comme Gyökeres jënd benn ailier droit je sais pas même bu dee day jënd Kudus teg ko côté boobu sax place Martinelli sax mu jënd mais en tout cas koo xam ne dina def différence quoi mais yow bëgg jël sa attaque bi yëpp wekk ko ci Saka mais copain affaire bi nag au bout d'un moment affaire bi du dox
Saka rek mais Saka mënul gérer lépp donc bu amoon benn attaquant boo xam ni serial buteur la am beneen ailier droit beneen ailier gauche loolu équipe am mën na dox te ku mu tee mën na la dóor lu bëri parce que équipe am day football day mooy loolu quoi mais quand même boo amul yenn attaquant yi boo amul ay attaquant yu dugal mais pour nga gagner problème lay doon quand même. Arsenal mi de moom ñoo ko tey Arteta moom nee na bëggul attaquant wala bokk moom GM basé wul su attaquant bàyyi ko Havertz rek Havertz day marqué day wàcc day kii day créer jeu aco nañ ci dem waaye du dugal de match démb fi rek Arsenal 13 tirs gardien wu Everton bi génnee na 5 balles 5 Arsenal gagne XG 1.22 Everton 0 maanaam Arsenal match bi daa waroon dóor yu metti su amoon attaquant xola ñaata corner lañ am 8 corner lañ am Everton am 2 non bon 77% possession de balle 0 bi non bàyyi leen foofu rek dina leen servir de leçon. saa waay war a jënd attaquant di jënd ay basketteur ay 1m90 foofu la ko kal de 7 heures xam nga 8 heures 1m90 la ñu gaañ corner yàgg gaay tamit gaay ay kii la ñu gaañ expert la ñu dinañ trouver solution moom dëgg ku corner doxul Saka xaalis bi mu def ci la waroon jël def ko ci ay attaquant mais Chelsea nag Chelsea ngeen Chelsea mi est-ce que du jël championnat bi baax na Chelsea en fait année prochaine peut-être mën naa rivaliser ak gars yi mais instant bi mënul rivaliser ak gars yi instant yi mën na maintenir boppam ci top 4 bi man top 4 bi damay gis Liverpool Arsenal Chelsea City ñeent ñooñu laay gis mais non Chelsea gis ma ko mu jël championnat bi. Pour l'instant ñooy deuxième moom waaw mais gain 13 Sancho anamu Sancho anamu mooy lan Sancho lan la fi def Sancho performance mo yow doo ma bàyyi yow bàyyi ma on na du pass Sancho du tegal ñaari match di gis amoon naa ko Madueke sax moo ko tane yow bàyyi ma wala pass de loolu laa fi waxoon de du dugal du pass loolu laa fi waxoon mais football mënoo kaa tënk foofu rek Sancho daal benn occasion la fi créé mooy bi mu pass Jackson naawal ko à part loolu moom xam nga loolu bu dugal nga ne saa performé am na ko moo ko bëggee jàpp noonu non déedéet ba tey performé def na lépp da bal bi Jackson ñëw rek Jackson dugalu nga ne noonu saa performé wul xam nga tamit football 90 minutes benn occasion nga fi créé nga ne gis na saa nouveau génération bu bees bi ñoo xam ne gars yi ñëw di tënk football ci ay stats quoi yow néewoon noonu yàgg nga seetaan football stats léegi nii rek la am solo de mais Sancho dafa performer carrément waaye soo waxee dof yi bon yow bàyyi ma yow doo ma bàyyi nga naan performer yow kon performer yomb di mooy yéen Sancho dafa juum quoi warul woon dem Angleterre maanaam méngoowul ak Jérôme Sancho waroon def Dortmund yan championnat la waroon di football ay Bundesliga wala Liga mais Angleterre méngoowul ak Jérôme compatible en fait donc moo tax du mën a gis dara problème la pour mu génn ci dina doon problème trop pour man bu ma doon moom damay changer club soit dem Liga wala dem Bundesliga parce que Jérôme yooyu la gën a méngol quoi. pourtant Chelsea bi may gis Jérôme méngoon na ak Chelsea de boo koy comparé ak United nga xam ne United mooy loolu beneen genre joueur lañ gënoon a soxla que benn Sancho benn Grealish lañ gënoon a soxla te benn Sancho tey mais voilà Chelsea bu mu nekk moom gis naa ne coach bi da leen bàyyi di jouer sans problème du leen tënk ci ay système quoi naan leen noonu yéen bi laa bëgg ngeen def non da leen bàyyi nga exprimer woon ni nga bëgg a jouer sans problème mais gis naa ne Sancho moom saa gis naa ne champion la mais doon koo xam ni forum bii wala assist loolu laa gis quoi. waaw loolu moom dëgg la loolu moom. benn Dortmund la ne woon toj ko mais toj Dortmund tamit c'est pas compliqué dañu woon te dëgg championnat bi dafa nul franchement mais gis naa ne moom doon joueur boo xam ni dafa mën a stats quoi kon loolu laa gën a gis mais bu dee joueur moom
non c'est autre chose parce que jaaduwul Sancho ñëw rek en place titulaire bu ko amee rek am na lu tax. non match bi moom techniquement moom il est bon moom techniquement moom il est très bien mais c'est que xam nga rek Angleterre baay boo yorul yenn physique yi pour nga exister fa problème la. Sancho daa joxul entraînement gëdd. Sancho gars mooy loolu dafa lazy. Angleterre moom football la dafa fi nekk. moo tax mën naa seen championnat mooy loolu newul top niveau Liga mooy top niveau te ñoom ay def lañu football daw rek. non Liga moom Angleterre moom loolu moom ñëpp ko xam bon Liga moom mooy championnat bu mag bi franchement moo tax heure bu waa Espagne tase waa Angleterre wuli leen mais match bi moom Enzo comme d'habitude Enzo temps yi moo téye Chelsea nañ ko wax Enzo temps yi moo téye Chelsea instant moom Chelsea moom Enzo la ak Palmer waaw Enzo ak Palmer ñoo téye Chelsea. ak Jackson wala Jackson. vraiment bii bi moom biu attaquant moom Jackson temps yi dafa jël ay biu attaquant temps yi moom ay biu attaquant lay dugal moom loolu moom nangul naa ko. Jackson nag gars dañ ko war a comprendre daaw c'est normal nekkul attaquant de pointe quand même Jackson. vraiment man loolu laa yàgg a wax di man loolu laa yàgg a wax comprendre. Jackson man su nekkoon maay Maresca si aile bi laa koy teg Sancho mi laay génnee teg Jackson aile gauche Jackson mën na football mën na link up xam nga gaaw na ay dégg mais dafa mën a raté rek lay def moo tax. non bu dee yaa ngi dernière saison yi ba léegi bu dee loolu moom partel quoi parce que moom si jëmmi bopp nee na moom neuf la commencé naa jouer en tant que neuf ñu koy tàmmal boppam avec le temps day amélioré et maanaam bi ñu commencé mature quoi di am maturité carrément. booy match bi dara baaxu ci mais imagine toi nga téye bal bi ak avec confiance nga nekk ci match bi ba di match bi jeexee bu ñu dugal bii bu mel noonu. non ça loolu yëpp boo ko bàyyi xel dinañ leen ne booy mental bi fort na. non mi ngi ñëw mi ngi amélioré moom loolu nangul naa ko. am na gëm-gëm ci boppam loolu dafa am solo ci attaquant am na confiance ci boppam. xam na ni techniquement aay na bu liggéey finition bi saa kii bi day aay. mais Chelsea moom franchement li tax ñuy tegalee victoire fan yii moom mooy milieu bi moom dañoo dox. milieu mooy équipe su milieu bi doxee daanaka yeneen yi day ñëw. mais Palmer Caicedo Enzo temps yi moom li ñuy football moom top. temps yi moom ñoo tee équipe bi te milieu bu dox nii moom Caicedo gaayen comme Kanté temps yi mi ngi fu ne. a yéex a gis quoi. daaw kiiwul. non daaw moom gisul woon moom. mais ren moom mi ngi si moom. daaw Pochettino la woon yambar boobu looloo tax. yow moom da ngaa bañ ko yow indi 3 nga saaga Pochettino yow Pochettino lan la def yow booy yow yam nga Pochettino nag boo bëggee dégg Tottenham rek la doxoon de mais Paris doxul Chelsea doxul. mais Pochettino du coach équipe bu mag quoi moom équipe bu ndaw nga koy jox mu ñëw defal la exploit mais soo ko joxee équipe jox ko expectative du dox de moom pression doxul jigu ko. on ko jox équipe bu ndaw kay ne ko foo egg baax na mu jëlal la top 4 mooy loolu mais Tottenham tamit ñëw na door 5 waa Southampton la doon jël donc Southampton moom tojul quoi. mais Pape Matar Sarr gars performance bu garaaw def waaw mi ngi yoon fépp A13 wax si Pape Matar Sarr. baala Bayrim ka mu ñëw ci moom daanaka damay répéter li ma doon wax rek. Pape Matar moom mi ngi ci quoi mi ngi ci te da ngay gis ni genre lu saison yi di gën a dem instant yi moom mi ngi évoluer quoi man lenn rek laa koy reprocher mooy physiquement na booster yaram bi dafa tuuti. Pape Matar Sarr na muscle yaram bi quand même xaw a jël poids et tout. gars yi nee nañ Pape Matar Sarr bëggul musculation su gars yi di yëkkati day daw. nee nañ musculation rek la bañ gars yi su di yëkkati day daw poids yi. moo tax kay mu ndaw mais nag Angleterre nag soo bëggee exister faaw nga kii am tuuti doole quoi parce que. Angleterre avant ñoo technique genre ñoom dañoo physique quoi avant nga yow ay waxi aspect technique ak yooyu noonu physique ba pare donc Pape Matar Sarr man loolu rek laa koy reprocher mais sinon moom ça va quoi mi ngi évoluer donc rien à dire quoi moom chapeau nice. Tottenham gars na commencé gagné gars 10e non Tottenham waaye dinañ nag Tottenham ñoom gars dañuy ñëw door 5 tey après ñu toog 4 matchs duñ door après ñu door tase équipe bu mag door 5. mais Nottingham Forest tamit ñi ngi kafagay ree rek mais ñoo ngi 3e de ñoo dooraat Aston Villa nii Nottingham Forest mi baax na
kafaki ree nii mën nañoo def saison comme Newcastle daaw jéeg de jël 4e te kenn fogu ko woon. ni daaw seen 4e bi ça va c'est mérité. mais kenn fogu ko woon début saison bi. non Newcastle. daaw jël 4e la jël daaw ñaata la jël 7e xaw ma ren tamit ñi ngi nii di ruube ngeen ñi ngi ñaata ren tamit ñi ngi 12e. loolu de dem sax doon nañ 4-0 mais bon équipe bu ndaw lañ doon football moo tax mooy loolu quoi. waxal ci Isaac Alexander Isaac. non Isaac mën na football mais moom tamit day wut quoi. non Jackson la. dafa mën a raté ak mën a raté. woo ko ay billaay dafa mën a football. mën na football mais day raté rek. raté rek daa ko football mais raté tamit lan ci man moom Jackson. am na yow maanaam ñaari joueurs yi rek laa gis ni ma koy waxee ñoo xam ne c'est un complet mais kenn daa ko. bàyyi leen sama joueur bi. ak mën a raté. non Isaac daa mën a foofu. dama leen bëgg. ñoo ñaan ñëpp laa bëgg mais ku ci dàkkarate nga liggéey. yow match yi passé xanaa gisoo ko. moom lu mu nekk Newcastle moo tax kenn du ko coode mais bu doon benn Chelsea wala Liverpool wala Arsenal. non ni traité Jackson noonu lañ koy traité dañ naa xamul dara amal la moo tax. en tout cas instant yi moom mi ngi ci quoi instant yi moom mi ngi ci. ñu dem Italie gaaw gain big match moo nekkoon Inter ak Lazio 6-0. no gain Iso yaa ngi koy fàtte Iso Ismaïla. wax nga dëgg yow. woo pop quelle performance. Ismaïla Sarr non Ismaïla Sarr gain Ismaïla Sarr seetlu naa bi ñu defee suñu épisode bi gain xas ko ba mu ràpp si yéen naa ne nag boobu ba léegi gain daa yow amel la ñun ñoo ko jig de Ismaïla Sarr daal gain Ismaïla Sarr problème mooy soo commencé nii def performer nga commencé di ko tàgg naan non Ismaïla Sarr futur talent nangam sangam xaw ma Ismaïla Sarr Sénégal mu daal di commencé nelaw mais gars yi bi mu demee Sénégal def ñaari match def fa dus ba fans yi commencé ko xas daa ñëw kii rek yeew waaw. Isaay moog EZ dañoo commencé déggoo te xam nga moom li gars yi li Rimka doon wax si Sancho moom contraire bi la moom il est parfait pour Premier League wax Premier League dañuy daw rek moom daw rek la mën Premier League moom mënal daw rek moom Premier League mooy championnat moo tax bi mu nee Marseille def fa tous mu ñëwaat Isaay moom mi ngi ab kii environnement am moom fii moom yëfam la moom waaw. noonu la de mais nag continuer rek nag continuer moom waa Isaay moom Ismaïla Sarr bii lañ soxla quoi ndax moom mën nañoo wax lu ne mais daanaka Sénégal moom bokk na ci joueurs yi fa ëpp expérience te boy la bokk na ci joueurs yi fa ëpp expérience te daanaka jaloore yi ñu fi def yëpp coupe du monde ak coupe d'Afrique yëpp moom ma nga foon moo nekkoon au centre donc moom Ismaïla Sarr moom chapeau moom na continuer nii quoi macha allah. biom dañ koy compter de ay biom équipe nationale. même pas bii sax moom même pas bii sax kenn jugé ko si ay bii quoi. non équipe nationale laa ni Ismaïla Sarr def fa dara Ismaïla Sarr bu ñëwee dañ ko war a dóor si banc bi mu nekk nit. déedéet day xaar yow coupe d'Afrique bi yow Ismaïla Sarr ñëwee nga commencé dugal de coupe d'Afrique bi nga. Ismaïla Sarr daa blessé woon bi mu ñëwee lañ commencé dugal di. waaw ñu gagné woon quoi lay wax. Ismaïla Sarr daa fay raté ba pare dernière passe nag. non copain bi frère copain bi li nga wax rek a si nekk moog Mbappé yam athlète la day daw rek amul arrêt di zambere rek day daw ba génn. yow da ay roube quoi yow Ismaïla Sarr yow bi nga demee coupe du monde Sadio Mané nekk fa Ismaïla Sarr moo nekkoon sa meilleur joueur bi ngay roube dara non foofu moo lay wax coupe d'Afrique bi moom mën naa la kaa nangul. moo lay war coupe du monde bi yow à part Ismaïla Sarr kan moo ko gis ci attaquant yi. frère def fa dara. xamul tax man la def fa dara parce que à part bii mu dugaloon penalty wu def fa dara dafa deful ba ñu wante dëgg ñun moom coupe du monde boobu ñoo demoon pour participer rek loolu moo lay wan ne ñun moom saa yi jamono yooyu moom mooy loolu quoi équipe bu mag lañ ñoroon mais mentalement équipe bu ndaw lañ ñoroon Ismaïla def fa woon dara yow Kyle Walker gars mën na fa woon sax passé moom wante dëgg man match boobu laa mën a compter ak yeneen match yi moom coupe d'Afrique moom maa ngi fàttaliku Watford la ne woon blessé gars yi di xuloo waa Watford quoi mais après ñoom mujjee kii am ndam ci Watford saa yi ñëw blessé ba 8e de finale mu juumut saa yi ñëw équipe bi changé na woon waaw
à part moom mooy loolu moom mënuma fàttali ko beneen compétition boo xam ne saa def na fa différence. Ismaïla Sarr 1 contre 1 yow gis nga ko mu teggi jour. non amul da lay mi ngi teggi. Ismaïla Sarr mi ngi teggi moom. da nga koy tëmbal rek mu daw. athlète la. athlète la moom. seen bol Sénégalais seen bol Sénégalais. Temps yi day teggi de temps yi ni Crystal Palace day teggi gars yi de. waaw temps yi mi ngi teggi mooy. dernier 3 matchs Ismaïla Sarr day football. kon day gàjj. yow ñu jëm Italie quoi yow boy da ngay rubé. yow bu fas Ismaïla Sarr yi jàpp la. boy li ma la xam naa ko day daw. mais gars yi Inter mi 6-0 loolu gars yi li nekkoon big match premier xaw ma 3e contre 5e Inter ñëw door 6-0 mais yomb na de yéen xanaa ngeen liggéey waa Lazio fa demee noonu yomb na trop en 13. Lazio mi kenn xamee ko Inter gain Lazio fan yëpp day gagné ñaata match la tegale gagné mu ñëw di ak Inter sa ñu door la 6. non lii moom dafa ñaaw quoi. Lazio dem nekku si. mais yow na ngay nekku si. mais 6-0 gain. 6 ñu fekk la door la 6-0. 6 moom dafa bari. équipe bu toll ni Lazio 6 bari. mooy loolu quoi te Lazio kay démb kay kenn xamul luñ fi performance défenseur Lazio gain di may rek. mais Inter nag commencé na yeewu de début de saison bi mooy loolu mais instant yi moom gars yi commencé na yeewu de. non Inter moom ins bi Italie moom moo fi man da ngay naan ñeneen ñoo fa nekk gënoon na nekk en forme ak yooyu nangam mais Inter moom su gisee normal moom. borom gaal moo fa mën. yow Inter gars yi fépp a baax démb xoolal démb militaire yi ñoo doon dugal ak latéral yi ay di Marco Dumfries Barella Calhanoglu attaquant yi sax jarul ñuy dugal ñoom. mooy loolu quoi ay Thuram fi nekk nii parfois ñuy for bii rek Thuram ak a mën a for bii. boy yow da ngay yàq der. yow mi ngi naan athlète Thuram mooy athlète 100% mooy der rek la mooy. boy day yàq rek. yàq der rek la mooy. nga day for bi. Thuram day for bii mu dugal yëpp ay bii portable la. xam naa bii démb bi xam naa dafa portable. moo yow bàyyi ma athlète bi ngeen di wax Ismaïla Sarr Thuram mi mooy athlète daw rek. daw ak la ba parfois mu door la mbagg. Thuram de lu mu man moom la sa joueur préféré bi télé jóge Elie ñëw en tant que neuf di performer. am lay wax fii Mbappé dane moom du neuf te Thuram ñëwul fii di joxe naa man du ma neuf dafa ñëw. yow Mbappé moom du ma toog fii ngeen koy tëkkale Thuram franchement loolu moom. question tëkkale dama lay wan ni la kii di dawkat parce que bu doon naan dawkat bu sonné noonu lay Thuram du sonné te Thuram sonnul mais. dégg naa Thuram day kubal ak Lautaro ci wetam loolu yomb na. dégg naa la ci say biir wax ngay saboté quoi naan Inter dafa liggéey Lazio xaw ma ni c'est-à-dire peut-être saa Inter ku ko yab da nga kaa fekk muy nelaw Inter xam ngeen ko de maanaam Inter problème bi mooy genre saison bi daa démarré comme ni ma ko waxee keroog rek maanaam suñu saison bi ni mu démarré moo ko quoi suñu préparation dese naa baax parce que Inter léegi bokk na ci équipe yi nga xam ni bari na ay joueurs yoo xam ne dañuy dem ci trêve international yi. donc boo xool daanaka premier ñaari mois yi loolu moo ñu xawoon a sonal quoi mais Inter ma gis démb nii moom man keroog ba ñu perdre contre Leverkusen sax moom parce que xam naa ni teguñu équipe type bi bu taxawee démb moom leen laa mën a wax quoi premier 35 minutes yi moom non Lazio daf ñoo tey gaan diñu football carrément ñu am chance am penalty match bi changé mais Inter moom bu ci newee rek nekk match waxee Lautaro dugalul Thuram dernière minute la dugal te teewul yeneen gars yi gis nañu ay Calhanoglu ay Barella ay Mkhitaryan parce que Inter moom rek nekk na ci franchement Dumfries ñool tagg ko Dumfries yaa koy xas chaque jour gain homme de match Dumfries moom Rubentino la comprendre ko non kii Rubentino la kii moom du ma ko wax dara kii moom nii la mën a def ak man quoi parce que comme ni ma koy waxee rek ñoom seeni temps fort man lii laa daan def li ma salter rek instant ñoom ñoo war a ñëw jël sama place quoi donc comprendre naa leen déjà ñoom épisode bi li tax mu yéex a kii c'est parce que ñoom ñoo foogoon ni Inter day ñëw perte contre Lazio moom ak beneen góor sa mais demeewul noonu. man mosuma wax ne yaa wax day door Inter de moom. déception rek am ñoom seen biir xel day wax naan non j'espère que Inter dina perte contre Lazio comme ça du ma mën a dar seen kaw waaye saa Inter ko da gafe ko mi ñëw
Inter démb moom mérite carrément te Lazio def nañ benn erreur quoi maanaam comprendre ko pourquoi ñu ñàkk a joué lo Castellanos ak Boulaye Dia loolu aussi dimbal nañu quoi. Lazio ni lay def de coach bi day turnover chaque match moom du teg même classement bi ñaari match de moom du tegee ñi génne tegaat ñee yooyu lay def de. mais loolu boo ko defee contre Inter doo jàll de parce que Dumfries mën na marqué instant mi ngi évolué ci côté offensif bi. Dumfries moom démb non Dumfries moom temps moom mi ngi doon 6 heures quoi. maa fu mu nekk la quoi environnement bi la dafa nekk ay joueurs yoo xam ni techniquement dañoo aay ci bal bi dañoo xam ne ñuy frappé bal wala bal bu ñu jox Di Marco ñooñu ñoo koy jàngal quoi donc nii la fi ngeen kii bal bi fii nga koy laalee. bal bi ñu koy def non Dumfries yow Dumfries je te jure ba ñëw Inter passe bal sax mënu ko woon. daw rek la mënoon. daw kooku dàqoon na daw mais man Dumfries des fois dama koy seetaan dama naan la tuura Dumfries je te jure. Bistek xam nga ne gars yi noos lañ du ko mënal dara ay Pedro Bistek du taxaw ak Devra nga ne da ngay jàll xoolal ma sonn ba mu jox saa yi tamit Dumfries mais Inter moom franchement bu si newee rek nekk na ci Inter moom grand équipe la quoi waxuma ko nag en tant que interiste mais Inter moom actuellement nii équipe bu mag. non loolu moom dañ la koy nangul quoi loolu moom ku ko bañ moom non da fekk nga doon Juventino. fexe leen ba gañ championnat bi rek ndax Napoli moom mayewul dara. leer naa la yow. damay wax rek. ba mu perdre wala mu nul. Napoli moo door 3-1. moo door Udinese 3-1. mais dafa commencé di perdre lu bari quoi ak di nul. non waaw moom moo nekkoon première kay mais saa kay mi ngi deuxième. waaw Atalanta moom day gagné rek mais Napoli moom temps moom mais bii pa moom gagné nañ 3-1 moom ñoo door Udinese. Lukaku gis nga bii bi Lukaku dugal loolu mooy biu attaquant ñëw défendre bal dem xam nga on contrôle gardien bi dem côté bii dem côté bi mais nekk fii Thuram gars yi di for ay bii rek non mais Lukaku nii lan. mais Thuram du attaquant de pointe quand même. ba ko rek mënoo leen comparer. mais non temps yi kay attaquant de pointe lay football kii mooy football ginnaaw Lautaro. kee ci loolu lañ ko formé ba mu nekkee xale ba ni muy nekkee professionnel est-ce que ci loolu lañ ko formé donc loolu expérience bi maanaam aptitude yi yooyu noonu yëpp da ciy compter loolu yëpp day def day faire la différence bi. positionnement bi Lukaku yor gaañ Thuram bu ko amoon saa yi la ñu ñuy wax. barki yàlla yow jëlal Lukaku teg ko ailier ba xam dina dox. non Lukaku gaawul mënul dem ailier wala boog gaaw na sax mais amul agilité bi quoi pour mën a football ci ailier. donc nag affaire yi bokkul quoi. mais gaañ match bi Udinese ngeen défense bi comme autoroute nationale gars yi dañuy ñëw rek buddi bi Anguissa ci milieu bi la jël bal bi di daw ba egg si kaay dóor défenseur di ko xajal di ko manqué mu daal. Italie moom dafa am équipe yoo xam dañuy jouer rek pour maintien quoi Udinese ci la bokk quoi dañuy jouer rek pour bañ a gars yi duñ gagné. daaw daa naroon wàcc sax Udinese. daaw daa naroon wàcc de Udinese. waaw ñoom jouer rek pour maintien. mais Atalanta mi tamit gain duñ ci wax Atalanta gain ñaata victoire consécutive Real daal moo leen fi dóor à part Real moom dernière 10 matchs yi 9 yëpp dañ koo gagné Real rek moo leen dóor te dóor nañ fa équipe bi mag dóor nañ Napoli dóor Rome ma dóor Milan baax na Atalanta mi est-ce que du jël championnat bi équipe bu mag la de. te man lu ma si gën a neex mooy saison bu ñëw dañuy gën a évoluer saison bu ñëw dañuy gën a donc te loolu c'est très bien. non Atalanta dañoo ay léegi Zaniolo moo dugal bi décisif bi te ñoom xoolal match bi teguñu sax équipe type ay Brescianini lañ teg xam nga ay Ruggeri xam nga ñooñu boo yooyu lañ fi teg Pasalic ñooñu xam ne duñ faral di départ quoi Lookman sax si banc bi la nekkoon te teewul ñëw nañ gagné bon kii xaw na leen sonal moom Cagliari surtout deuxième mi-temps bi mais dañoo def victoire à la kii rek victoire à la Napoli rek lañ def dugal benn bi lijjanti match. fat waaw mais loolu wax ci Lookman nag ballon d'or africain wax ci Lookman loolu moom c'est mérité moom man moom. franchement moom dina ko quoi. non Lookman moom ren am na gars yi naan Salah ñii naan Salah moo ko waroon jël. non pas Salah. xam nga naari rek naari nee nañ Salah moo ko mérité. tas nañ ba ko noté. naari ñoom xam nga lu leen yàq ñoom maanaam communautarisme moo leen yàq ñoom seen mbokk rek. lépp seen mbokk. gars yi kaas nañ ba sonn nee nañ Salah moo ko waroon jël. man gis naa sax ñu naan Hakimi. Hakimi waaw.
Marocain ban Hakimi waa. Marocain dañoo gedd. yéen da ngeen Marocain dof dañoo gedd génn ba waxee Lukman Marocain dañoo gedd quoi dañuy génn. Imagine toi. Hakimi kay ñi ñoo neex. dañoo jabaate sérieux Hakimi xanaa daaw sax mën ngaa wax mais ren yi la ren Hakimi fu muy jaar ba jël ko yow Paris ren la daf fi def tous. Vraiment. Bu néewtoon Lukman sax Guirassy lay doon. yaa naan Hakimi. waaw Guirassy. ah c'est ça te man sax comprendre mo tax Guirassy nekkul ci 11 type bi. waaw loolu moom du yoon moom. loolu moom xaw ma fu ñu ko lijjantee. war a bokk. gardien bi ñaar moo gën. ñaar mais c'est que Onana. waaw Onana moom lan la fay def moom Onana. en fait boo génnee Onana kan nga fay teg. non mais Williams mi jël meilleur gardien coupe d'Afrique bi. te muy football kii moom moo jël meilleur gardien de l'année ba noppi nekku ci équipe type bi loolu ban chance la. ñaari trophée la gagné démb te newul ci équipe type bi. ci koo xam ne yow Onana coupe d'Afrique bi maanaam ba muy commencé jouer wutoon de moom doon laal baa bi. waaw. te United tamit ay bêtises rek la fa neewoon man saa yi kii Inter la jógee donc dama ko bëgg suma kii fa la mais mérité wu ko de. waaw. non Onana moom def ko dara ñu wante dëgg. franchement. mais Lukman mérité moom Lukman du ma romb gaare dañu waxante dëgg de saa Lukman dafa évolué de. waaw Lukman daanaka la na ko Arsenal jënd. yàgg naa kaa wax. Lukman bi mu nekk Angleterre da doon yàq rek xamul woon dara. nekk Fulham. ma ne Lukman bi mu nekk Fulham xamul woon dara xoolal mu dem Atalanta defar ko nii. waaw yow Salah xool ko rom. ah merci. Salah rom da doon dugal de. Salah da doon dugal. da doon Lukman. Salah Chelsea sax dafa aayoon c'est que Chelsea melu woon comme ni moom. non jamais Salah dafa évolué wu. yéen da ngeen fàtte Salah. yéen da ngeen fàtte Salah yéen. Salah ba muy nekk Basilea laa ko doon suivre Salah yàgg naa kaa suivre de. ba muy joué Europa League Chelsea contre Basilea. dafa mës a mën a football. waaw man maa ngi fàttali match boobu Basilea bi maa ngi koy fàttali. foofu la ko Chelsea dindee donc man ki ma lay wax nii yàgg naa kaa suivre mu def Fiorentina ba mu ñëwee dugal ne ñaari bii Allianz Stadium boobu fàttewuma ko aussi. Roma aussi fàttewuma muy joué ak Tottenham di ñëw di dugal fàttewuma ko nag dafa évolué carrément dafa xam ne man façon joueur bii laa doon xaaral ma évolué ci aspect bii mu ñëw doon joueur mu doon tey mais Lukman tamit moom pourquoi pas mu def ni Salah man nañoo benn Arsenal na joxe championnat bi de parce que affaire loolu la de yéen. man kay waxuma warul ñëw Arsenal. man kay waxuma ne warul ñëw Arsenal mën naa ñëw Arsenal toj de moom benn joueur la bokkul ak Lukman bi nekk. voilà merci foofu laa xëy quoi. mais dama ne gars yéen Salah dafa mës a mën a football. Salah maay waaye yow Salah am na benn match Basilea dama ne kii fan la jógee fan. non Salah dafa mës a mën football billaay. bon Salah Fiorentina Rome da doon dugal de bi mu demee Liverpool nag beneen niveau la yéeg. mais Salah gars dugal nga may wax de waaye bu dee benn football tamit. ne Lukman tamit évolué na. waaw non Lukman évolué na waaw Lukman kay bokkul sax. Lukman beneen joueur la bi bokkul sax joueur bi nekkoon Angleterre. Afrique moo fi daa ko football nii actuellement wala. Afrique. waaw moo daa ko football. non Salah ko daa ko football dañu wante dëgg rek. Salah ko daa ko football. non Salah mën nga ni Salah moo ëpp lu muy dugal. bul jaawale statistique ak boy déet Salah man xam nga lu ma metti ci moom. mooy dafa individualiste Salah day war a passer di dóor. non Salah jéggi naa ko. buteur la moo tax. loolu du yoon. Salah moom du passe moom buteur. gisee kaay ko gis na kaay. mooy loolu. dóor rek moom dafa mel dañ koo programme pour muy dóor rek. moom koy robot la kay bu jugee kaay moom yaram bi day xasal. loolu la Mané doon xuloo ak moom mais bon. Lukman dafa altruiste Lukman daa man football de Lukman day tee bal mi gérer xool du gérer contre Madrid gars yi saa Lukman gérer la de. non bu leen ko tëkkaleeg Salah waaye baax non sama du moromu Salah moom loolu moom dama la koy wax léegi. nga ne du moromu Salah. footballistiquement du moromu Salah. moo ko daan football. waaye bàyyi leen yooyu waaye bu leen ko sonal baax yéen ko leen yàpp. non ren moo mérité ballon d'or Afrique bi mais Salah ak Lukman du niveau sax loolu moom du comparaison. Salah bu njëkk ba léegi donte Salah ba léegi aay na mais Lukman boy daanaan la de. jamono ji daanaan la
na gañewaat ballon d'or bi déwén ñu xool ba xam. kon su continuer nii de mën na ko gañewaat. gaw ma ko de Salah mi ma gis moom. waaw bu continuer nii Salah continuer nii day metti rek. mais gain Milan mi tamit 0-0 ah Milan. Milan mi Lamine Camara ñaar la tegale de. meilleur jeune. waaw mais c'est normal. c'est normal Lamine Camara. waaye phénomène la c'est normal ah oui non talent la. non Camara moom gisuma fi talent bu ëpp Lamine Camara moom franchement. daanaka la. moom daa am mentalité joueur quoi professionnel. raar na nga nekk boy ñëw ci benn club imposé wu titulaire indiscutable. oh day départ. te loolu raar na quoi. jóge Metz ñëw Monaco di départ ci boy en plus loolu. donc loolu rek day wane talent am quoi mooy loolu daanaan la. mais loolu wax ci Milan nag Milan mi tàngul ah. entraîneur bi tàngul mi tàng na de. tàngul man. joueur yi xamul dara de joueur yi ñaar yëpp xamul dara. suñu demee ba Emerson Royal di jël homme de match. Emerson Royal homme de match maa ngi koy soo gis. bii moom ñaar rek la ma doon am quoi. joué na Barça joué na Spurs mosul jël homme de match ci carrière am. Emerson Royal homme de match xam ne ñeneen ñi tànguñu. non Milan moom mi dispiage Milan équipe bu ndaw la léegi Milan moom ñu si yàgg quoi léegi équipe bu ndaw la. ñi kay histoire Milan la ñuy saltel es bi ñii doy na waar. non man pour entraîneur la pour man du ci équipe bi parce que Pioli même équipe bi la yoroon te doon def ay performance quand même. dara nelaw rek waaye championnat bi ñu fi jëloon sax waruñu ko woon jël. non sérieux non Milan saa nañu waxante dëgg Milan moom saa moom newul niveau yu ne woon te jamono yi ñu toll nii moom boo bëggee dégg dëgg moom saa Milan ay Théo Hernandez Leao ñaari boo yooyu dañuy ruube. Tidiane Reinders la am comme joueur à part Reinders kan la am. amul ay joueur am entraîneur. joueur yi daal Leao moo fa ay te Leao koy ruube. Leao moom Théo Hernandez nooy Milan boy dañuy yàq histoire Milan rek boy mun saay Emerson Royal homme de match li crime la. Milan sax gars am na ñaari boy yu ndaw yu mu teg muy Liberati ak Jiménez boy yi 2005 la kee 2007 moom naa coach bi naa ne ñi xamuñ dara xaaral ma essayé boy bu xam. mooy loolu quoi. Fiorentina tamit gars moom tamit tegaloon na ay victoire mais saa yi kii nañ saa yi perte nañ contre Bologne. waaw Fiorentina mi ngi wàcc de moo ngi yoon deuxième de wala troisième la nekkoon. saa yi wàcc na quatrième. Inter romb na ko. Fiorentina moom xamoon nañ ne tôt ou tard moom dina commencer perdre tegale ay victoire di gagner rek xamoon nañ ne tôt ou tard lii dana leen dal. waaw mais Bologne temps yi daa sonal équipe yu mag yi nag Bologne heure bu tasee équipe bu mag day football moom équipe yu ndaw yi ñoo koy door muy door équipe yu mag Bologne moom dañoo neex ñoom. moom day ñëw door Fiorentina ba match bi di ñëw benn équipe bu ndaw moo koy ñëw door ñoom ñooy Tottenham. ko ci Bologne bii de match bi da ko yan woon comme final ci moom italiano. waaw dëgg wax fera nekkoon kay c'est normal. waaw non entraîneur noonu la war a def différence soo gañee nga wax ne man la affaire bi man la waaw noonu la de. mbaa suñ la gañee nga wax ne affaire bi man la tamit. non bokkul li affaire personnelle la woon. mais Fiorentina mii de gaw ma mu jël top 4 de ndax Juve mii day yéeg Juve moom état moom daa commencé ruube quoi Juve taay day ruube kay Juve taay ay match nul la jël 10 match nul 16 match 10 match nul loolu lan la mën a nekkee. non bàyyi leen ba année prochaine nag Juve SA yi ak yi lañ. non top 4 moom dañ koy jël moom moo nekk top 4 moom dañ koy jël mais Juve gain na yow dernier 5 match 4 match nul loolu lu mu mën a nekk dernier 4 match série 3 match série A yëpp da nga koo nil dañoo soof waaye. contre yan équipe. non moom kay gain doy na waar. Ndaare Venezia sa kër. mais dara gain loolu parfois day am ñun ñoo dominer match bi quand même.
wala bokk. Boy, Venezia ba gaay benn tir lay am dugal ko. Gaay loo si man yow yaay door 10 fois raté. Venezia door benn yoon dugal loolu. ñaari bii la dugal ñaar. donc waaw benn tir lañu am. waaw dañoo am ñaari tir dugal ñaari tir yëpp. léegi loo bëgg mënuñ ci dara ñu ñëw dominer match bi yëpp gaay. Vlahovic nekk fi di raté rek. mais faa na jox mérite Thiago Motta parce que Thiago Motta lii moo tax ñu indi ko bu ñu jouer joli football te mu koy def donc Juve moom fan su Juve xamul tax ñuy kaas parce que newoon nañu ñoom li lañ bëgg Thiago Motta mu ngi leen koy jox kay ñoom non Juve daa soxla attaquant li daal Arsenal moo ko daal rek dominer match ni bi match ni Juve moo fi gënoon a aay doon gagné et tout ñu ne ñoom mooy loolu quoi affaire bi da leen soof parce que dañuy défendre ak yooyu léegi dina bëgg coach boo xam ne dañoo di jouer léegi am ngeen ko nag loolu lañ bëgg loolu lañ kaas seen coach bon gars ñoo xam bëgg si boppam. non Juve c'est un problème attaquant la attaquant rek bii commencé. non Vlahovic moo tax. dañ ko war a changer. Vlahovic aayul day changer. man de foogoon naa ne bi mu tegee penalty bi da koy raté. bi mu tegee penalty bi moom. maa ngi naan taa heureusement. woon naa ne da koy raté quoi. non saa yi gars yi léegi wër terrain bi di ruube rek moom maanaam moom dafa am benn nu ñu koy waxatee dafa am benn nu ñu koy wax ba comportement si terrain bi day mel ne moom moo mën gars yi quoi moom day toog di saaga gars yi su gars yi jum paas sax si moom sax mu saaga ko mel ne moom mooy grand joueur bi quoi moo war a diriger équipe bi wala dara moom lan kan la yow gars yi ay occasion ngay am di raté ba noppi di xas ñeneen ñi kay yow sa liggéey mooy dugaloo kay looy xas ñeneen ñi ñu sonal waaye xaaral rek essay Vlahovic daa xam ne amul compétition moo tax muy bandi xam na ne essay moom kese fay 9 waaye janvier moom dinañ jënd 9 par force dina rek waaye xaaral rek mooy loolu quoi su dee Allemagne ak France moom bi pa jëm ñu si yàgg jënd leen Thuram man Thuram moom Vlahovic sama ko rek man Thuram daa xam dara Thuram moom mooy Thuram moom. Kaay ñu la taree nii wala Thuram. yow sa ay attaquant dugaluñ ci Thuram kese dugal te day for bi ñeneen ñi kenn dugalu si. saa Thuram saa bu la ko mayoon da ngay jël si ko Milan nga naan ma. sérieux da ngay jël si sérieux. da ngay jël si. Thuram moo daa xarate Vlahovic mi ngay xam Thuram moo ko daa xarate donc. su dee Allemagne moom gaan Bayern door nañ ko bii pa Bayern door nañ ko mooy loolu Bayern mi gaa yi ngi xas gaa yi ngi wax na kan moo ko CJ moo ko doon wax championnat bi jeex na Bayern jël na ko Leverkusen de temps yi moom tegale ne ay victoire ba mi ngi mooy 3 non 4 points la ko Bayern rawee 11 bi te Leverkusen ci suuf la nekkoon de ndax début saison bi dañ doon perdre mais essay moom tegale ne ñaata victoire lañ tegale sax tegale nañ 7 victoires consécutives waaw man de moom samay prévision moom nice moom lan laa waxoon Atlético ngi ñëw ma waxoon Leverkusen a ngi ñëw su dee PSG moom gagné na championnat ba pare ak lan laa fi waxoon Inter a ngi ñëw man de fi ma nekk baax na Liverpool am na ñoo xam ne moom ay City lañ wax ak ay Marseille am na fii koo xam ne fii nee na woon City gagné na championnat ba pare Marseille moom day ñëw gagné Ligue 1 bi yooyu la fi maye woon te ñaar yooyu moom pare na ci moom ñaar yooyu moom kenn débaatu ko City pare na si Marseille pare na si. waaw. peut-être année prochaine mën na concurrencer Paris. Marseille du ma sa gagné dara ñoom dañ leen a liggéey dañ leen a xoo. année prochaine mu concurrence parce que genre au fil des matchs damay gis ni jeu nu mu tuddati. jeu désert bi mi ngi ñëw quoi mi ngi ñëw gars yi ñu ngi koy commencer assimiler quoi début de saison bi xawoon na kii mais instant yi gars yi ñu ngi gën a assimiler jeu bi quoi donc naam saison prochaine gars yi mën a mais kii 13 mais gain compagnie doon door équipe yu ndaw yi de nu fa demee lu xew tey ay Mainz di ko dóor mais football la rek football moom saa yi moom match yi dañoo bari quoi saison bi mën na dugg match yëpp nag yow da ngaa bëgg compagnie yow léegi yow lu tax compagnie su yàqee doo dal si kawam. koo xam ne yàq na mais mooy première ba léegi loo koy wax. première Allemagne daa tax ñuy wax.
non man des fois damay contre coach de mais bu fekkee da ngay gagné man du ma mën a dal sa kaw parce que yaa ngi gagné mi ngi mel ni benn Arteta tey jii bu ñëwoon gagné lan laa koy wax. kon waaw mais compagnie équipe bi man rek lay sot di door a gagné fi benn match boo xam ne da ngay naan lii liggéeyu coach bi la équipe yu mag yi mu taseel yëpp ñi dafa niil ñi dafa perte. léegi kay saison bu jeexee doorul benn équipe bu mag mu ñëw gagné championnat mi ngi wax ne du am benn njariñ n'est-ce pas. di am solo mu gagné championnat bi. continuer nii du ko gagné. moom Leverkusen mi ngi koy neexal de Leverkusen moom gis naa ne moom instant yii moom Florian Wirtz voilà gars yi ñoo ngi neexal championnat bi quoi. mais compagnie gagne Dyer lu muy def ci terrain bi Dyer titulaire Eric Dyer non ay Leroy Sané non. faa mu benn turnover bu ndaw quoi. match yi daa bàyyi xam nga loolu nekkal nit mën na bañ a match yëpp de. Bayern mii de gis naa ne moom su fi Kane nekkul moom duñ xam dara Kane moo yor équipe bi Kane daal bu ko temps yi daa blessé moom saa yi ñuy tàngatuñ quoi mooy loolu. Leverkusen moom door na Augsburg 2-0 quel but de Wirtz bii bu rëy la dugal Florian Wirtz quel jour waaw kii la Juve war a jënd mu ñëw gérer ñu kaw gi pourquoi pas. kii dina jóge Leverkusen dem ay Juve. lu tax ba waru koo def newoto Juve bi nga newoon de 2 ans ci ginnaaw 10 ans ci ginnaaw bokk yow instant Juve bi nga nekk ni gaañ ci torof nga nekk de yow mënoo door investisseur bët di pour yow nekkal nit waa waaw baax na toogal foofu Juve taay daay xaalis de non laa dem 80 millions ñu jox ñu ko non man kii laa ko yéene de man Bayern laa ko yéene quoi bon ban Bayern yow doo ñu bàyyi ak Bersal Bayern ala ba pare ani ko Bayern ala ba pare Real nga wax rek non Bayern Bayern Real nga wax sax non xamal tax ma ni Bayern xamal tax ma ni Bayern parce que Allemagne dañuy def le tout pour ñaari boy jouer quoi te gis naa ne tamit ñaari boy bu ñu bokkoon benn équipe gisuma ne benn Musiala dina dem Leverkusen li gën a yomb bàyyi Florian Wirtz ñëw Bayern léegi imagine toi ñaari boy di jouer ensemble Allemagne ñoo war a yeewu quoi côté boobu ñu def le tout Wirtz ak Musiala bokk équipe mais ñoom ñaar ñëpp ay 10 lañ. Allemagne day trouver solution. Allemagne day trouver solution pour ñoom ñaar. Allemagne kay mu gaay Musiala lay teg ci el bi moo tax. mais da koy jël de benn instant. imagine toi. Wirtz sax Allemagne du départ tout le temps de parfois mu départ parfois mu toog ba Wirtz nekkul titulaire yi dina mo double de. équipe type titulaire la de équipe type boobu titulaire la de. parfois mu toog ba de parfois deuxième mi-temps la. performance mi def nii saa kii dama lay wax Nagelsmann li muy def Nagelsmann du ko teg tout le temps di Musiala moom chaque jour day départ mais Wirtz parfois mu départ parfois mu toog ba. Nagelsmann dafa am ay préféré maanaam moom Bayern la gën a favoriser que yeneen équipe bi looloo tax mais benn instant bu Wirtz ñëwee di performer nii comme ça saa doo ko mën a teg ci banc bi de. mais Xabi Alonso mi gagne temps yi parfois mu laal défense à 4 parfois mu laal défense à 3. match Ligue des Champions bi 4 défenseurs la teg gagné mu ñëw championnat bi teg 3 défenseurs gagné non gagne bi nag il est fort quoi Rimka Real war na ko mën a jël de wala. laa koy xaar Real non loolu année prochaine de inshallah. kon da ngaa doyal ci Ancelotti nii. non Ancelotti yàgg naa football da ko raw football moderne raw na quoi moom pour moom mi ngi ci année kii novante yi wel football da ko raw quoi. mais Rimka yow pour yow dégg nga Xabi Alonso est-ce que compatible nag Real parce que Real doon équipe buy jouer de newul ci ADN de. Real ab joueur la quoi ñoom. benn instant boo leen indilee coach boo xam ne day jouer day xaw a condé. en fait c'est que moom jeu bi muy jouer jeu bi mu bëgg a def bu ñëwee Real pour man mën na dox quoi. mooy loolu parce que yow koo xam ne yor nga Bayer Leverkusen ak joueur yi nga yor. nga dem jël championnat bi loolu exploit la ba pare Europa League demoon na ba final loolu exploit la donc bu ñëwee Real man de yaakaar naa mu def fa dara mu mën fa def dara yaakaar naa mu mën fa def dara de. non saa moom entraîneur la moom borom bopp la donc. wala mi ngi mel ni Juve rek Juve ak Conte Juve daawul kii. mais instant ak Thiago Motta Juve mi ngi kii jeu bu neex donc pour man ça dépend ci kii rek. ndax ma tëdd la Juve sànq xam nga lu tax parce que Conte mi nga wax noonu dafa tegale xaw ma ñaata at di gagné ñu indi Sarri xam nga Sarri kenn dàkkoon football bopp rek la woon. waaw ba mu ñëwee marché wul ak Juve
man moo tax ma xaw a tiital Thiago Motta parce que benn instant Adrian dafa am ci équipe quoi maanaam Juve dafa doon équipe boo xam ne final la final lay wax moom maanaam yow nañ ci dem quoi man ak nu ma mënti gagné rek ça va mais ni ñëw jékki saa rek bëgg changer loolu yëpp dina jël temps lay wax quoi alors que boo doonee équipe boo xam ne yow da nga am mentalité gagneur yenn yi waroo cee nekk quoi maanaam du ñàkk fay de benn Inter benn Milan ñoom ñooy nekk fii di nelaw ay 10 ans nga Juve doonu genre équipe boobu quoi foofu wala benn Real Madrid ñoom gagné lañ xam ci tàng. c'est vrai. alors mu dëgg la waxee quoi xaw ma ndax yaa ngi comprendre. si maa bi ñëwoon. si maa ngi comprendre de mais bon après bu man daal ca man moom jàpp naa ne mën na fa def dara quoi. nañ ñëw rek mën na Ancelotti dem rek. ko nga Don Carlo. moo yow bàyyi Ancelotti gain Ancelotti ci 2 ans mais koy clash. parce que yàlla du ko lijjanti rek ñëw toog yoroon ni. am wërsëg nag doo ko naa wërsëg. Zidane moo ko aal Serigne bi Zidane bi lay utiliser. boo moytuwul si ngom bi muy sàkkami am na lu ci nekk de saa yu jeexee saa Moussa ci dalaat bi. dalaat di waxul wax ci de. mais kii tamit match moo nekkoon entre Leipzig ak Frankfurt Leipzig gagné 2-1 Leipzig moom doo comprendre moom tamit équipe yu ndaw yi koy door muy door équipe yu mag yi. Leipzig titre champion ba léegi amagul victoire. 6 matchs 6 défaites ñoom dañuy ñëw gagné championnat bi sonal gars yi quoi doo comprendre mooy loolu. Frankfurt moom amoon naa yaakaar ci ñoom mais instant moom pare nañ ci moom ñoom moom Leverkusen ak Bayern ñoo koy xëccoo mais Frankfurt moom pare na. enfin Frankfurt sonnoon nañ ci Frankfurt ñun. chaque semaine nga ñëw Frankfurt. Frankfurt dañoo aay kat saa yi kii Leipzig dañoo tase kii bu mag rek mu door leen de waaye Frankfurt dañoo mën a fubal waaw ñoom moom damay sawar seetaan seen match quoi ndax fubal bu neex lañ yor mooy loolu Dortmund daa match nul 1-1 ak Hoffenheim ñoom moom tàmm nañ ci ñoom amuñ jom donc dañu fay yàgg ñoom moom jom 0 ñoom tegale ñaari victoire lañ mënu dañuy gagné benn match nul benn wala ñu gagné benn perte benn tegale ñaari victoire mënuñu ko dem di jëli ay Norris waaw man loolu moo jaaxal. non Norris ay légende Dortmund la. légende ouais mais ñu ngi mel ni nga ne ma Xavi légende d'accord. mais Xavi gagné na championnat de attention. est-ce que entraîneur bu baax la non waxuñu waxi kii mais maanaam nañ jël exemple Pirlo kon Pirlo légende Juve la mais du entraîneur bu baax donc légende. non boobu daa fekkoon Allegri dem rek ñun ni xaar nañ essayer Pirlo rek xool ba xam. dañoo yaakaaroon mën nañ def comme Zidane rek waaye daluñ ci de. Zidane moom daa am sëriñ mais mënul entraîner xamul dara. sëriñ rek la am. Zidane mënul entraîner de moom. Zidane amuloo technique ba Ancelotti mi nga xas moom Zidane ñoo yam. Zidane amul technique day teg dër yi ne dem leen jee. soo leen jaaxlee ngeen passe bal bi Ronaldo. mooy Zidane loolu rek lañ ko laaj gagné. laaj ñu ko day ñëw teg amul tactique amul dara day ñëw teg classement am ne dem leen ngeen football waa soo leen jaaxlee ngeen jox bal bi Ronaldo. waaw Zidane moom entourage am baax na quoi Zidane moo doon joueur boo xam ne moom histoire football moo amul benn tasse yow en tant que joueur top coach top. coach toppul kat Real da ko dàq ne boobu ba léegi amagu fi club coach des na rek dañu wante waaw tegal 3 Ligue des Champions mais yow am ngay tegale 3 Ligue des Champions ci 3 années yooyu benn Liga nga gañ loolu kay mooy war ne mooy loolu. non Champions League nag du moroomul Liga nag. waaw mais soo aayoon kay da ngay gañ waale Liga mais Champions League ay épisode la rek moo tax. yow Champions League bi laa la wax fan si Juve obsession la ci ñoom. ba tax na demoon Champions League xam nga bokkul ak championnat Champions League ay épisode la suutaluma ko mais Champions League ay épisode la quoi comprendre mën ngaa bañ a nekk équipe bi gën a aay si Europe gagné mais championnat soit da ngay nekk équipe bi gën a aay si réew mi pour ñu jël ko par force ak 38 match ay dégg loolu ànd ma ci championnat mooy loolu équipe bi gën a aay bu pare gagné équipe championnat de soo mënul sa réew doo ko gagné maa la ko wax non waaw am na nga xam ne ay ñetti point la ñuy raw mën amu fa. bon xaaral ma pause audio sax parce que man damaa war a dem chasse. d'accord. su dee France PSG moo door Lyon 3-1
waaw PSG moom gagné na championnat bi boobu moom. door nañ sama dëkk bi de. ah sa dëkk bi xamuñ dara dañuy sóob rek. dara xamuñ dara woon. waaw mais Monaco tamit moom daa match nul 0-0 ak Rennes ñoom laa amoon espoir mais mooy loolu Marseille ak Lille daal moo nekkoon big match bi mais Marseille gagné Marseille foogoon naa ne mooy dóor Lille de waaye dañoo dugal première mi-temps bi après gagné Lille moo fa nekk di raté rek mujj gi am nañ bi mu nekk 1-1 mais Marseille mi moom gagnéwul championnat dañu wax dëgg rek Marseille mi mooy loolu quoi. instant moom Monaco ñu nekk 30 points PSG nekk 37 te PSG moom su la rawee raw na la sooy PSG moom ñi ko fi gagné moom mooy genre Lille bi mu koy gagné 2021 ak kii bi mu koy gagné Monaco bi mu koy gagné 2017 moom da nga koy raw kay mais su la xasee raw moom pare nga si moom kay su la rombee kay dootoo ko jot mooy loolu quoi mais am nañ ñaari joueurs yu performance yu garaaw muy Habib Diarra ci Strasbourg mooy victoire Strasbourg 3-0 ak Le Havre ak Abdallah Sima waaw suñu attaquant bi ci victoire Brest contre Nantes 4-1 13 yow loo wax si suñu ñaari joueurs yooyu. moo xam naa ne moom kan bii di ñëwaat moom mooy doon meilleur jeune 100% loolu moom du sax débat Lamine tegale mu ko ñaari yoon quoi baal boobu ñu jël si wàll moom it Abdallah Sima quelle performance surtout deuxième bii bi quoi ci banc bi la ne woon quoi dañ ñëw yéegal ko bu ñëw def différence dugal ñaari bii non ñun lii lañ bëgg ci booy quoi booy moom dañoo war di performer à chaque fois parce que ñoo ngi ci club bi baax c'est le minimum quoi ñoom ñëpp maanaam lii warul doon dara ci ñoom quoi maanaam booy ñoo ngi compétir ñoo ngi jouer te yàgg nañ Europe quoi donc li gars yi def war nañ kaa def ñoom it quoi man loolu lay xaar ci ñoom. mi ngoog kon nañ gën a encourager booy rek ñu gën a performer incha allah waaw temps moom sénégalais yi moom ñi ngi si moom mais bon xam naa ñu jox leen rendez-vous jeudi rek su ko defee ñu ñëw wax si basket bi ñoo daal di wax si match yi si semaine bi tamit incha allah kon xam naa ba jeudi jaajëf.